الله أكبر الله أكبر. delluwaat nañ ci min naba'il mursalin. xam ngeen ni ñu ngi ci dund yonent yàlla Ibrahim xalilu rahman. alhamdulillahi rabbil alamin wal aaqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala zalimin. wa ashhadu an la ilaha illa allah waliyu salihin. wa ashhadu anna muhammadan abdullahi wa rasuluhu sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi ajma'in. amma ba'du fa inna khayra al-kalami kalamu allahi ta'ala wa tabarak wa khayra al-hadi hadi muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wa sharra al-umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fi an-nar. na'udhu billahi min an-nar. taala lamp ci gën lamp delluwaat nañ ci min naba'il mursalin, muy jaar-jaaru yonent yi alayhimu salaam. xam ngeen ni noo ngi nekk ba tey ci dundu xalilu rahman Ibrahim. tey mooy nekk suñu juróomeelu bind ci dundam bu tedd bu barke boobu. yàlla nan ko yàlla defal ko mboolem jullit. Ibrahim xam ngeen ni borom bi noonu na inna Ibrahima kaana ummatan qaanitan. Ibrahim peuple la, waaye peuple buy toroxlul yàlla la. kon nit ci kaw suuf mënta am lu gën a rëy suufe ci kanamu borom bi. tey waxoon naa leen ñoo ngi jëm ci hijratuhu almubaraka ila ardi masr. xam ngeen ni Ibrahima alayhi salaam bi ko Namruz bëggee lakk sonal ko, Allah subhanahu wa ta'ala da koo musal mu mucc. kon ma sha allahu kaana wa ma lam yasha lam yakun. bi Ibrahim jógee foofu bay génn dëkk bi def na munazara ak ubbaadul kawakib, ñii jaamu suuf wala ñii jaamu biddiw. loolu ngir lan la? Ibrahim alayhi salaam xamee ca lu mu xamul woon, ut ca yaqin. tey mi ngi ut si itminaanul qalb. dafa bëgg xolam dal ba léegi buy wax yàlla ak lu jëm ci mbiram dootul làmbatu. Ibrahima alayhi salaam ñëw na ci suuratul baqara. ginnaaw Ibrahim laaj borom bi ne ko arini kayfa tuhyil mawta qaala awalam tu'min qaala bala walakin liyatma'inna qalbi qaala faxud arba'atan min at-tayri فصرهن إليك ثم اجعل على كل جبل منهن جزءا ثم ادعهن يأتينك سعيا واعلم أن الله عزيز حكيم. li ëpp solo ci wax ji mooy li yatma'inna qalbi. Ibrahim jékki ne borom bi phénomène boobu ñuy wax dee jaaxaluma ndax gis naa ay nit ñu koy def
dund jaaxaluma ndax maa ngi dund am na ñuy dund mais sama problème mooy nan ngay dekkalee ku dee loolu rek laa bëgg xam borom bi ne ko awalam tu'min Ibrahim xanaa kon gëmoo ki la dig ñett jox la ñaar dëgg-dëgg ki ne la di nga añ di nga reer di nga ndékki nga xëy ndékki añ jot nga añ waroo sikk ci ne di nga reer waaye Ibrahim ne borom bi sikkuma de déedéet sikkuma lenn rek laa bëgg mooy li yatma inna qalbi sama xel dal sama xol dal dootuma am benn waswaas borom bi xam ne li mu wax dëgg la borom bi ne ko fa xuz arbaatan min at-tayr fasurhunna utal ñeenti picc wala ñeenti njanaaw yu bokkul su ko defee nga suqi leen ginnaaw boo leen rayee daggate seen yàpp jaxase ko ci benn bool séddale ko ci ñeenti bërëb benn bu ne nga woo ko ma wan la ni man lu ma neex def par exemple Ibrahim ut benn céeli du xam ngeen céeli mu jàpp benn céeli jàpp benn baaxoñ xam ngeen baaxoñ mooy mel nan waaw day am lu weex mu jàpp benn pison xam ngeen ko waaye mu jàpp benn jàmbu jóg boobu moom xamu leen ko léegi ut na ñeenti njanaaw yu bokkul Ibrahim lan la bëgg xam dafa bëgg xam nan la yàllay dekkalee tekkiwul xam-xamu dëgg bi mais na gis dekki rek xelam daal Ibrahim jël ñeenti njanaaw yooyu rendi leen dagg bopp yi suqi dunk yi ba mu jeex jël dunk yi teg ko ci benn place xam ngeen dunk kenn du ko lekk dagg tànk yi daggate yàpp bi yépp ba yàpp bi yépp jaxasoo mu jaxase ko ku xamul yàpp dëgg bu ñu jaxasee yàpp bëy ak yàpp xar ak yàpp nag dagg ko dagg yu sew boo deful ndànk doo ko xam ñi koy xam ci nit ñi bëriwuñ Ibrahim daggate yàpp bi yépp ba mu jaxasoo yàlla ne ko da nga koy séddale ñeenti paar demal ci benn montagne nga tibb dara nga teg fa léegi li mu tibb am na yàpp jàmbu jóg am na yàpp pison am na yàpp baaxoñ am na yàpp céeli ndax li mu tibb na ko teg beneen côté mu def ko ba yépp mag fa ne mu tibb def jël bopp yi tegee ne jël tànk yi tegee ne jaxase leen dunq yi mu tasaare leen yàlla ne ko pare nga mu ne waaw mu ne ko ud'uhunna ya'tinaka sa'ya ud'uhunna ya'tinaka sa'ya wool par benn boo woo rek dana dajaloo naaw nekkat téeli ñëw sa wet taxaw Ibrahim taxaw ba ci yàgg mu ne téeli rek yàpp jóge fee yàpp jóge fee yàpp jóge fee tànk jóge fee bopp jóge fee dunk jóge fee ñu dajaloo koroj koroj kot téeli bi yëngatu pët pët naaw ba mu nekk ñëw ci wetam ni cëpp taxaw yàpp kese mën na naaw tànk kese nag bopp nag xoola loolu yàlla wan Ibrahim mu gis yàpp téeli di ñëw tànk téeli di ñëw bopp téeli di ñëw dunk téeli di ñëw ba dajaloo kërëb taxaw ci wetam mu ne pison rek yooyu commencé waat baaxoñ ñu dajaloo waat jàmbu jóg ñu dajaloo waat
borom bi ne ko waalam anna allaha azizun hakim nga xam ne nag yàlla ku tedd la ku xarale la lu ko neex def dara taw loolu liñ ci mën a jàngee mooy yàlla mi la sant nga jaamu ko heure boo bañee mu seetaan la da koo neex mais su ko neexee du sotti jullil fajar jullil jaamul yàlla nga bañ yow yaay ñëw ba ci place yàlla nga tëdd fa loo dox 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 di nga gëmmentu boo gëmmentoo nga ñëw nga tëdd xamatoo liy yëngu xamoo lu xew ngay xaran nelaw di wokkatu doo xam ci li xew dara jaan yaa ngi dox déggoo leen picc yaa ngi naaw déggoo leen rab yaa ngi ci àll bi déggoo leen ndax guddi gi yow daal say nelaw rek nga kippe nga yeewu dégg as-salaatu xayrun min an-nawm noddukat bi ne la day julli moo gën nelaw de yow nga jóg takk say dàll ba mu dëgër defaru peñewu gàddu sa saak foo jëm ilaa Dakar looy defi da ngay liggéey yaa dal xel nga nelaw ba yeewu te xam ngeen ni nelaw rakku dee la bi ngay nelaw sa ruux dafa génnee ci yow dem ci yàlla yàlla téye ko ba mu neex ko delloowaat la ko ne soxlaa gu ma la léegi allahu akbar soxlaa gu ma la xoola ruux bi nga tëddee toog ci sa lal bëgg a nelaw di seetaan télé wala di waxtaan yaa ngi seetaan gis nga bu gëmmentu ñëwee ruux bi mooy commencé faible sa ruux day bu commencé néew doole rek yaram bi day commencé di néew kàttan globules yi nekkoon ci yaram bi doon tendre léegi détendre nañ commencé nañoo bàyyeeku yaram bi di dee cerveau bi chargé coono boo attanul bët yi commencé lëndëm nopp yi commencé lëndëm bu ko defee bakkan bi commencé ñagas même booy xool télé sax dootoo gis bu baax lan moo ñëw gëmmentu moo ñëw parce que ruu bi buy préparé pour génn armée bi ñëppay nekk à terre ñëpp tout le monde à terre ndax ruu bi mooy commandé c'est le commandant te moom dafa war a génn moom ruuxu bi pour dem noppalu balaa moo noppalu nag armée bi yépp il faut ñu tóojal ko mu ne wàcc ruux bu déclaré yaram bi yépp ne leen dama war a génn dem mission dem réunion ci sama borom allahu akbar su ko defee rek cerveau bi tàmbale cerveau bi mooy bureau bi xam ngeen cerveau mooy yuur bi mooy bureau bi déserté ruux bi rocc su rocc koo génn secrétaire bi commencé mooy bakkan bi fi nooyi bi jaar mooy secrétaire bi commencé dootul mënatee dossier yi ngelaw bu sew di dugg bu sew di génn parce que liggéeyam commencé na ko bàyyi bët yi nga xamante ni ci garde yi lañ bokk commencé gëmm gémmiñ gi nga xam ni moom ruuxu bi ko yoroon nekkatu fi siddit yi jàppatul bàyyi gémmiñ bi day tàmbalee ñaan doo ko mën a ñëpp moo tax kuy nelaw dana kaali bi muy nelaw xara rek parce que lii téye siddit yi war a téye cër yi siddit yee bàyyeeku moo tax kuy nelaw da nga koy gis muy ñaan di xërëral lan moo tax mënatul téye boppam loxo yi damm tànk yi damm yaram bi dee cerveau bi ruux bi nag ne yaram bi tàggu naa leen bu dee guddi mu ne bonsoir tàggu naa leen dem gis nga ruux bi bu génnee dootoo xam dara léegi yaa ngi nelaw moo tax yonent bi nee na balaa ngay nelaw jaamul yàlla ndax sa ruux moom day dem te ci yàlla la jëm tee ngaa julli woon nga dee ba pare mais defal sa faa witr toogal jàppul naafilaal ñaanal yàlla tuubal jéggalul mu nekk sa dernière jëf pour ruuxu bi génn ndax ruuxu bi bu demee réunion day am compte rendu li muy génn ci yow bàyyi na fi koo xam ni daa jàpp woon
julli safa witr jaamu yàlla ruux dem su loolu demee yaram bi ne gën nga xaram nag di nelaw gis nga boo nelawee cër yi dootul mën dara lépp lu doon tëju day ubbeeku booy nelaw lépp lu doon tëju day ubbeeku gis nga yàlla wallahi allah xakamun adl booy jàngat mbiru yàlla da ngay toog ba ci ak nga ne man xawma lan la gis nga nit dafa am ñaari mbir yu nekk ci moom benn bi ci kaw benn bi ci suuf gis nga ay bët dafa communiquer ak ndigg ak suufu doomu aadama ñoo communiquer bët bu xoolee rek suufu doomu aadama day tëju loolu moo tax nit ki bu toogee di xool fekk jàpp woon na su julli jotee day jàpp déedéet day julli lan moo tax parce que amul benn problème mais bu nelawee bu bët yi gëmmee kubéer bi ci suuf day ubbeeku kubéer bi ci suuf bu ubbeekoo lu ne mën na ñëw ngelaw mën na ñëw mooy nit di nelaw ba ci àgg ngelawal doo ko tey parce que cerveau bi nekkatu fi bët bi nga xamante ni benn kubéer la bu communiqué su bii tëjoo bii ubbeeku su bii ubbeekoo bii tëju léegi bët yi nga xamante ni bëccëg bi yépp moo ubbeeku woon ba suuf tëju su guddee nga nelaw bët yi ñooy gëmm ñoom ñooy jël seen relève noppalu bu ñu noppaloo suuf ubbeeku loolu moo tax yonent bi nee na boo nelawee rek jàppuwaatal ndax boo nelawee doo xam dara boo nelawee doo xam ci loo nekk loolu moo tax ku nelaw ñu ne la jàppul ñu toog di julli nga mel ni Mohamed Mbengue dof lool sujjóot di xaram xërë la naan julli waatal kon kéemaan boobu nga dégg as-salaatu xayrun min an-nawm xam nga ni julli du moroomu nelaw jógal nga julli nga bañ dem Dakar def lu la neex kon Ibrahim li taxoon mu laaj lii li yatma inna qalbu ngir xolam dal mbokk yi bi loolu amee nag Ibrahim xam na ni ndeke dëgg dëgg yàlla daal lu ko neex mu def allahu akbar loolu da koy may courage may ko dëgër ngir topp yàlla mbokk yi Ibrahim nag léegi gëmam yokku na mu meloon dara changé wu ci waaye gën naa mën a wax ak nag ñi mu war a waxal ci daawa leen woo leen ci yoonu yàlla bi Ibrahim pare nag war a dem Égypte jóge Palestine dem Égypte te kaw suuf ñett rek ñoo fi gëm yàlla muy Ibrahim ak soxnaam Saarata ak doomu magam Luut Ibrahim bàyyi Luut Palestine ne ko yow jiituma baytul maqdis foofu la Ibrahim war a dëkki bi mu ko defee Ibrahim ànd ak soxnaam soosu di Saarata nga xam ni borom xam-xam yi nee nañu li tàmbalee ci maam Hawa ba ci jamonoy Saarata jigéen bu yàlla mësu bind Saarata moo la dàq taar ci moom la yem li tàmbalee ci maam Hawa ba ci moom Saarata ku fay jigéen moo la dàq kuy jëkkëram Ibrahim nekk yonent yàlla Ibrahim ànd ak moom ngir dem Égypte bi ñuy ñëw Égypte frontière bi dëkk bi buur bi fi nekk saay-saay la moom daal jigéen bu mu gis dana mooy ak yow yàlla doog laa bàyyi nga dem ci sa jëkkër surtout boo fa dëkkut nag Ibrahim ñëw ba war a jéggi dex bi niilu Misra gaa yi ne ko kërëb jar ñëw bi Ibrahim ñëwee ñu ne ko kii nga àndal sa lan la
comme Ibrahim déggoon na xabaar bi xam na ni bu nee sama jabar la buur bi nangu ko ci moom Ibrahim ne sama mbokk la sama mbokk la bi mu ko defee gaa yi jàpp Saarata woo Ibrahim mu ñëw ñu ne ko léegi wool soxna si mu ñëw ñu laaj ko Ibrahim ñëw ba ci Saarata ne ko Saarata mu ne naam mu ne ko dañ naa laaj ne ma lan nga ci man ma ni leen sama mbokk nga soo demee saxalal loolu loo ciy déggee loolu nekkul wax lu dul dëgg jabar du mbokk la ñaareel bi kaw suuf ba mu daj Ibrahim dong moo fi nekk jullit ak Luut ak Saarata kon mbokkam ci iman la moo tax loolu mooy tawriya Ibrahim ne sama mbokk la bi Saarata ñëwee ñu laaj ko mu ne leen sama frère la ñun ñoo ànd gaa yi woo buur bi ne ko ndaw sii day ndaw su taaru la kii moom wax a wax ñu waxee buur ne nañ ma indil ndaw si ñu ñëw nangu ndaw si ci Ibrahim ñëw ci dex bi jàpp jullit bu amee lu ko metti mbaa lu ko tiital wala lu ko jaaxal day daw ci boroomam Ibrahim jàpp ba set kàbbar ngir lan ngir jox borom bi ay raka jaamoo ko ndax mu mën koo ñaan Ibrahim kàbbar julli di sujjóot di toroxlu di jooy di ñaan borom bi gis nga Ibrahim dafay julli ba pare rek yàlla ubbil ko benn bërëb muy gis soxnaam Saarata buur bi woolu Saarata mu ñëw waaye gis nga Ibrahim muñ na ndax jullit day muñ ci lu mënul moom kenn mënta xeex ak dëkk bi yépp sama jabar kenn du ko yóbbu mënu ko waaye buur bi woolu Saarata mu ñëw bi mu ñëwee mu nar ci moom mbon nar ci moom moy nar ci moom lu ñaaw Saarata ne ay yàlla man dey soxnab sa yonent laa yàlla bu ma seetaan mukk ci noon bii mu def ma lim bëgg a def ñaan buur bi day waaxu ba ñëw ci moom su jubee Saarata rek day am lu ko xoj ba bët yu xulli ba mu xëm sànni ko ci kaw suuf bu ko sànnee nag muy sukkuraat di waaj a dee Saarata tàllal yàlla loxo ne ko ay yàlla bu ko rey mukk soo ko reyee nii danañu wax ni maa ko rey teg ma coono borom bi bàyyi buur bi ximmali ko waat bi mu ximmali ko ba noppi xoolaat Saarata taar bi yéem ko lool seytaane mën ko fa sawwala lahu nafsa seytaane dugal ko ci lu baaxul buur bi àkkaat jubaat Saarata ngir mooy yàlla ci moom Saarata waxaat la mu waxoon ni ay yàlla bu ma seetaan mukk sa noon bi di def ci man loo xamante ni jaaduwut buur bi ñëwaat jub si ko bëgg koo teg loxo la ko xojoon xojaat ko xoj bu gën a metti nag ba bët yi buqeeku sànni ko bi mu ko sànnee nag mu nar a dee Saarata na yàlla bu ko rey mukk kii su deewee danañu wax ni maa ko rey te fii man dong maa fi ne maag sama jëkkër duñu mën a lay borom bi bàyyi buur bi xam ba ximmaliku rek woo garde yi génn leen kii seytaane la waa léegi ñoom ñaar kan mooy seytaane
ki bëgg def lu bon ak ki bañ lu bon. mais comme jamono boobu duñu ñu gëm lu leen jaaxa rek seytaane lañ koy tuddee. léegi nag bi Saarata waree dem mu woo garde yi. buur bi am na xale boo xam ni mi ngi am 17 ans wala 15 ans di ko liggéeyal. xale bi xibti la copte la jaam la woon ci kër gi di fabeere di raxas. buur bi ne Saarata may naa la xale bi yóbbu ko mu lay liggéeyal ndax yow sang nga yow jabaru yonente nga sang nga may ko ko. léegi Saarata ñëw na may nañ ko jigéen bu ñuy wax Aajar ci ibar mooy Haajara ci arab mais ñoom Aajar lañ doon wax ci Égypte. arab yi ñooy wax Haajara benn baat rek la. bi mu ko defee nag Saarata ànd ak Haajara ñëw ci Ibrahim. bi mu agsee di bëgg a wax Ibrahim ne ko gis naa lépp sama borom mi ngi ma doon won lépp alhamdulillah. Ibrahim xelam dal xolam dal ndax soxnaam kenn laalu ko kenn moyul ak moom kenn deful ak moom lu naqari yàlla. léegi nag ñu may ko ab xale boo xam ni xale bu jigéen la. Ibrahim nag di jóge Égypte war a delluwaat Palestine ngir fekkante foofu Luut. bi mu delloo Saarata musul am doom. léegi ñëw nañ ci kër gi Haajara Ibrahim dugal na ko ci lislaam jàngal na ko ni ñuy jaamoo yàlla. kër kat boo fa nekkee ñaari nit nga fekk ñépp di julli di naafile di jaamu yàlla ak loo gëmoon bu yàggee danga ko ba. moo tax Haajara tuub dugg ci islaam. léegi ñu nekk ñetti nit ak doomu Ibrahim ñuy ñeent. bi mu ko defee Haajara léegi jullikat la ñaankat la jaamukat yàlla la. moo tax jigéen ñi maa ngi leen di dénk seen wetu néeg yi na nekk seen xarit. yow jigéen sa néeg ut fa jàkka. nan lañ fay utee jàkka seet fa bërëb boo xam ne xaj nga fa mën faa wéet boo jaaxlee duggal foofu nga julli. dee fa jullee say farat soo demul jàkka soo nee ci kër gi. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bu leen def seen kër yi bàmmeel. ñu ne ko nan la ñuy defee kër bàmmeel mu ne kër bu ñu dul julli bàmmeel la. kon dee leen fa julli waaye dee leen fa teg alquran nag. sa kër boo bëggee muslaay deel teg alquran. sa néeg boo bëggee muslaay deel teg alquran soo ko mënta jàng. alquran néeg bu ñu koy jàng alquran kër bu ñu koy jàng seytaane du fa am cër. boo ko seetloo ci kër xuloo dootu fa bëri. jëkkër ak jabar dootuñu am problème. ñi doon feebar danañu wér. ñi amoon jafe-jafe dana dañ ndax alquran moom fu mu nekk seytaane daw. kon fexeel sa néeg demal ba ci wetu armoire bi wala wetu coiffeuse bi diggante lal beeg coiffeuse bi ruq nga fa bu jublu penku ruq boobu def ko sa jàkka yow soxna si. léeg-léeg day jël parfum di ko fa sotti ndax fa ngay kàbbar jàkkaarloog sa borom. malaaka yërmande yi fa lañ lay fekk di jël ci sa julli. dee ko cuuraay ba mu xeeñ del dugg foofu kàbbar. guddi lu mu guddi soo yeewoo ci guddi gi mënatoo nelaw jàppul ba set demal foofu def fa ñaari rakka def fa ñeent. suba gi yor nduggi nga gëm a ñëw xale yi ñu ngi lay waasal defoo dara bul déglu rajo bul déglu yor bul déglu ndékki li demal ba ci sa jàkka bul taal télé déedéet demal ba ci sa biir jàkka ci sa biir néeg jàppul nga julli ñaari rakkay yor jooyal ñaanal yàlla. sa jëkkër amul liggéey wala da ngaa am loo soxla sottiwul boo sujootee ñaan ko yàlla man kat
man ak sama borom kër dañuy am problème rek ay yàlla nag ma ko teggil dee ko ñaan ci sujud yonent bi nee na aqrabu ma yakunu al abd wa huwa sajid nee na jaam bi balaa gën a jege boroomam sujud sa jëkkër dalaa mere da nga am loo bëgg sottiwul sujootal nga ñaan ko yàlla noonu la Haajara doon def noonu la Saarata doon def xool leen Saarata amul doom dem na ba nekk mag amul doom mais taxul mu bàyyi de saa bu sujootee day ñaan yàlla doom ndax jigéen buy sëy te amul doom du gis dara lu dul doom nag kenn mënu koo maye ku dul yàlla kon ñaan ko yàlla yow jigéen da ngaa feebar sujootal ñaanal yàlla sa doom daa feebar sujootal ñaanal yàlla da nga amee ay bor sujootal ñaanal yàlla jigéen ñi mënu leen a lay ñàkk julli ci kanamu yàlla ndax yàlla may na leen temps jullil yoor àjjana am na Parcelles Assainies yu fa nekk mi ngi tudd ad-duha Parcelles Assainies àjjana allahu akbar yooyu Parcelles Assainies courant du fa coupé de yooyu Parcelles Assainies amul ay bitik naar bi jaay wala pël fuuta bi jaay yooyu Parcelles Assainies yére boo bëgg am na fa mbokk yi Parcelles Assainies boobu yonent bi nee na jigéen bu fa dugg na sa yaram meloon lay changé waat beneen ruux ngay am di noyyi leneen yow ci sa bopp taar bi ngay am yonent bi nee na sa daggitu we bu ñëwoon kaw suuf góor ñépp xam lan ku koy liggéey yow jigéen gi kon su jootal ñaanal yàlla tuuba mbokk yi Saarata mi ngi ñaan yàlla doom ndax bëgg na jëkkëram ragal na yàlla nattu na ko gis nga yàlla ay nattoom ci ñi baax la koy njëkkee moo tax bu la dara dalee ngay yuuxu fii du coow sa bët a gàtt rek mais boo xoolee gis ku la gën mu dal da ngaa ñàkk doom am na yonent yu amul doom ba dee da ngaa yéex a am doom yonent yàlla Ibrahima ngi nii dem na ba am 80 ans doog a am doom da ngaa yéex a am doom Saarata ngi nii sëy na ba am 60 ans doog a am doom kon mbir yàlla nattoom ñi mu bëgg la koy teg il faut nga xam ne ñaari mbir ci àdduna nattu jullite ko moom yéefar amul nattu ndax yéefar fii mooy àjjanaam moo tax seen lépp day sotti ñooy defar oto yi ñooy defar télé yi ñoo am moyen ñooy def lépp parce que ñu ngi àjjana mais ñun jullit ñi ne yàlla yow lu ñu bëgg ñun ñooy am nattu yi yàlla dañuy nattu pour defar ñu nattu wuñu pour toroxal ñu waaw xam nga or fan lay jóge ci suuf or bi buñ ko génn ci suuf boo ko xoolee doo ko xàmme waaye balaa moo rafet ba nga di ko takk ñu ne yow sa or bi rafet na fan lay jaar dañu koy lakk tëgg bi da koy téye di ko lakk ba tilim bi dañ mu ràbb ko defar ci ba mu nekk caq bu rafet wala lam bu rafet ku gis or bi ne ay waay sa or bee rafet laajal or avant muy rafet fu mu jaar fan la jaar ba doog a rafet dafa jaar ci nattu doog a rafet kon xëy sotti baaxul la nga bëgg mu xëy sotti baaxul kon ñaanal yàlla ci nattu yi yàlla koy dégg mbokk yi Ibrahim nekk na Palestine léegi moom ak Saarata ak Haajara dund nañu ay at amuñu doom Ibrahim mi ngi dem di daawa mook doomam di Luut ñu ngi dem di woote ji suñu ñëwee sàmm seeni nag suñu xëyee dem woote ji Saarata day taxaw fee di julli Haajara taxaw fii di julli Saarata benn bis mu toog di xalaat ne ay man ak sama borom kër gi amuñu doom cey yàlla su ma mayoon doom waaye toog ba ci yàgg ne man sax de ménopause naa man mënatuma am doom yàlla ne la déedéet ménopause am na mais yàlla lu ko neex mu def yàlla benn règle teewu ko am 45 ans teewu la am doom am 50 ans teewu la am doom yàlla koy maye bi mu ko defee mu julli ba pare gestu nag yem ci Haajara nekk xale toll ci ay 20 ans xel mi dem nag ci ne comme man aw ma doom sama xale bii naa ko may sama borom kër
ndeysaan loolu mooy xalaatu ku ragal yàlla mu woo Ibrahim mu ñëw mu ne ko sëy nañ lu yàgg amuñu doom taal bu tee tàkk nu na lañ koy taale may naa la xale bi ci xol bu sedd guy muy sa jabar jël ko ndax yàlla may leen doom Ibrahim daal di jël Hajar bi mu jëlee Hajar yàlla wërsëgal leen ci doom waaye xam ngeen ni nit xol la xol day soppiku léeg-léeg nit dina wax dara ci mbaax xolam changé ko bu ko jàppee changement tay bi mais jàppee ko la mu waxoon démb décision démb ba ndax jigéen moo mel noonu léegi Saarata amul doom xel mi nag sori Haajara am na doom bu góor ñu tuddee ko Ismaïl léegi nag Saarata day toog ba càgg xol bi nag commencé laaj mu ne man sëy naa lu yàgg aw ma doom xale bi ma jël ko may ko sama jëkkër mu am doomam léegi mooy daagu ci kër gi man aw ma ku ma yónni xoolal bu doon suñ jamono ji soo demee ba ci kanam xale bi màgg nga di ko yónni dañ naa boo bëggee doom uti ko de waaw maa ko nangam maa ko ut ci nangam nga fekk déedéet nangam moo ko de yàlla la ko may du sa njàmbaar du sa pexe doom kenn du ko bàkkoo waaye léegi comme Haajara moom Saarata mooy kilifaam ba léegi mooy aawam waaye nag moo ko moomoon doom ji commencé daw ci kër gi fiir dikkal Saarata xolam mënatu koo digérer mu toog benn bis di jooy man nu may def xale bii di ma romb te aw ma doom te bëggoon naa sama doomu bopp yàlla ne Ibrahim mu ne naam mu ne ko jëleel Haajara fii ci Palestine nga yóbbu ko ardu Batha ardul mubarak xale bu jigéen buy doog a am doom nekkul ak mag bu mën koo wan nañuy yoree doom amul ku ko dam waaye ndeke yàlla leneen la nar lu ñu xamagul lan la yàlla nar mooy ñun sunu yonent ci foofu lay soqi ko décision bu yàgg la ñëwagul Saarata woo Ibrahima mu ñëw mu ne ko man day bañuma la waaye sama xol bi fan yi dafa neexul su doon sama sago nga seet koo yóbbu Haajara mi ak doomam ba sama xel delsi Ibrahima ne ko amul benn problème yow jigéen ju baax nga lii defoo ko ngir soxor defoo ko ngir fiir d'ailleurs sama borom sax wax na ma xëy moom Ibrahim fekk Haajara di nàmpal doomam mu ne ko préparer mu ne ko lu xew mu ne ko dama lay yóbbu ci beneen kër nga féete foofu mu ne ko waaw fii lu fi nekk mu ne ko nañ dem rek jël gëléem teg ko ci am na ci borom xam-xam ñu ne sax alburaaq moo ñëwoon ala kulli haal daal Ibrahim jël na Saarata xam nga mag bu amee doom ni muy nabee ci doom mag dem ba am doom ji kenn du ko jege Ibrahim jël xale bi ak séetam am na lu ko metti waaye lu yàlla dogal jaam da koy nangu Ibrahim nangu dogalu yàlla ci moom ànd ak Haajara ñuy korti di dox jóge Palestine diggante Palestine ak Makka loolu gëléem dana ko dox presque 2 fukki fan wala weer Ibrahim di dox ñuy dox di dox ba ci àll boo xam ni montagne la muy waadin gayri di zara montagne boo xam ne amul ku fa dëkk amul mbay ay xeer ñoo fa nekk montagne yooyu xeer la xeer yi day tàng jër dara nekkut fa Ibrahim ñëw ba foofu borom bi ne ko fii la Ibrahim taxawal gëlëm gi
wàcce soxna si wàcce Ismaïl téye ko mu xool gisul garab àll bu am ay xeer du am garab wallahi yal na leen yàlla wërsëgal ngeen dem Makka ñe su ngeen demee Makka ba ci àll bi ngeen di xam yàlla mooy xakim da ngay ne ci àll yoo xam ne xeeri kase la doo gis garab dara doo gis boole tàngoor woo xam ni yàlla rek moo xam tàngoor woo ni mu toll moo tax dañoo jóge Madina diggante Madina ak Makka 600 et quelques kilomètres ñu ngi ko daw ci suba ba julli gee ba julli 600 et quelques kilomètres suñu dawee ba julli jot rek dañuy wàcc mais ñoom léegi avancé nañ yàlla dimbali na leen station fu mu am rek day am jàkka bu ñu taxawee rek ndeysaan ma génn fekk may def waxtaan ci oto bi ndeysaan paa yi kontaan maire yi kontaan jub bërëb bu ñu jub rek ma wax leen fii lii la yonent bi lii la fi defoon ndeysaan ñu wàcc bu ñu wàccee mani naa yéeg ci benn montagne damay yéeg tuuti rek miir tuuti ma daan ba ci àgg ma toog wàccaat montagne boo ko miinul doo ko yéeg ma wàccaat teen naa di xool montagne bi di xool fu mu jeexee xaw ma ko ndax kawe wallahi xaw ma ko ma wàccaat taxaw sama benn waaye bu ñu dajeel ci oto bi fekk xamante woon nañ fi yàgg mu ñëw ne mu oustaz lan la ma ne ko man dama jaaxle kontaan yërëm mu ne ma luy loolu ma ne ko jaaxle kontaan yërëm mu ne ma lan la ma ne ko kontaan bi mooy tey fi yonent bi doxoon ak tànkam tey ñëw naa fi ci kàttanu borom bi daanaa ko ñaan tey maa ngi sant yàlla ci loolu yërmande gi mooy yonent bi fu mu jógee Makka dox ba Madina ñun ñu koy daw ay heure mënuñoo àgg yonent bi dox ko moom ak Babacar ak seen gëléem kon yonent bi kenn dabu ko li gën a yéeme jigéen ñi dañ doon jóge Makka dox dem Madina Ummu Ayman di ngeen ko dégg Ummu Ayman moom la yonent bi doon wax ne innaha ummi baada ummi Ummu Ayman moo bootoon yonent bi yaayam gaañoo Ummu Ayman dem na ba nekk mag di gàddaay dox jóge Makka jëm Madina mi ngi woor ci tàngoor dox naa doxa ba xamatut dog jot na waaye amul lu mu lekk amul lu mu naan xamul fu mu jëm allahu akbar ci jigéen mu tàllal yàlla loxo ne ko yàlla dog jot na te bëgg naa dog awma lu ma dogo ñaan yàlla wallahi dafay ñaan nee na balaa loxom di wàcc mu seen siwo boo xam ni musu koo gis ci dundam siwo baa ngi ñëw ba ci wetam tolloog moom di kireng nii mi ngi def ndox moo xam ni ndox mi musu koo gis ndox maa ngi sedd sell woyof sew noonu la ko waxee nee na mu jël siwo bi noonu xoola nga doon dox ci àll rek seen benn bool bu ñëw ba tolloog yow di keleng-lengi mel ne luy naaw pour nga génne lekk di nga lekk boo ragalee doo lekk da nga naan jinnee la ko jox Ummu Ayman jël siwo bi toog bismillah naan ndox nee na keroog la gëj a mar ba bu muy génn àdduna ndoxu àjjana la ko yàlla yabaloon allahu akbar moo tax wa man yattaqillaha yaj'al lahu maxraja saa boo ragalee yàlla ubbil la ay opportunité ubbil la ay buntu yàlla du tëj bu buntu nit ñi tëjee tëjut mu naa mën a ko yërmande googu laa amoon la mën a ko jaaxle gi nag mooy àll bi ni mu soree ay jullit dox ko ngir jàllale islam jóge fii dem ba Inde jóge fii dem ba Afghanistan dem ba Bukhara fu nekk islam àgg fa sahaaba yi ko fa yóbbu ñooñu seen fay nan lay toll yawmal qiyaam ñun tey suñuy ambassadeur musique la ñuy jàllale suñuy waykat ngóor jigéen la ñuy jàllale suñuy xale lu bon la ñuy déglu mbokk yi Ibrahima taxaw ci benn montagne teg Ismaïl Hajara toog Ibrahim toog uuf Ismaïl di ko xool ba ci yàgg rango ñi tuuru mu ñaanal ko yëkkati ko jox ko Hajara
Haajara tee ko rango ñi tuuru mu di ko nampal. Ibrahim jóg Haajara na ko lu xew foo jëm mu ne ko damay dellu Palestine. xoolal nga ànd ak jigéen ba ci àll fanaanoo ak moom moom rek àll boo xam ne ay bukki ay till ay gaynde dara new fa nit new fa kenn musu faa dëkk. loolu yàlla rek a ko sañ. jigéen boo ko defoon fi mu ne la dañ maa bëgg a rey ay wan nangam kii patati déedéet waaye gis nga jigéen jee ragal yàlla lay seet. mu ne Ibrahim ne ko naa mu ne ko nga bàyyi ma ci àll bii kenn new fi te may jigéen man ak sama doom koo may bàyyee mu wéttali ma. Ibrahim ne ko yàlla. allahu akbar. yàlla laa lay bàyyee laa taaxuzuhu sinatu wala nawm. Haajara ne xëy xool ko ne ko demal yàlla koo ko bàyyee mu am sécurité. moo tax yonent bi nee na boo tegee sa bagage wala sa dara dénk ko yàlla. loo dénk yàlla yàlla aar ko. loo ne yàlla téel ma ko yàlla téel la ko. loo ne yàlla sàmmal ma ko yàlla sàmmal la ko. kon Haajara mu ne Ibrahim demal. Ibrahim jóg di ñibbi. mag muy doog a am doom. jigéen ju wéet. liir bu tooy. àll boo xam ni bukki yee yuuxu ak till yi. jigéen rek nar fee des ak doomam. su gëmul yàlla du sotti. Ibrahim mënta taxaw parce que yàllaa ko jox ndigal demal mu dem. Ibrahim dox ñaadam dox ba toll na le. Saarata wala Haajara mi ngi toog yore xale bi di xool Ibrahim xoolu jëkkër bu lay tàggu ni ko tubaab yi waxe anglais yi baay baay. sa xol di tooy jëkkër ji bugg koo bàyyi xolam mi ngi tooy jabar ji buggul mu dem xolam mi ngi tooy waaye defuñu ngir seen coobar seen borom a tax ñuy def. Ibrahim taxaw tàllal loxoom nag ne rabbana inni askantu min durriyati bi waadin gayri di dara inda baytika almuharram rabbana li yuqimu alsalat faj'al afidatan min annasi tahwi ilayhim warzuqhum min althamarat laallahum yashkurun. allahu akbar. loolu ci suuratu Ibrahim la dafa daw yaram wallaay boo koy jàng da nga bëgg a jooy. xoola moment boobu jamono boobu ni mu toll. Ibrahim ne ay yàlla inni askantu min zurriyati bi waadin gayri di dar sama njaboot day dëkkal naa leen ci àll bu amul mbay amul meññent amul lekk amul ndox amul naan inda baytika al muharram ci sa wetu néeg bu tedd bii nga xam ni mooy kaaba gi raaf te moo ko war a tabax. Ibrahim ne yàlla xam nga lu tax ma teg leen fi yàlla ko gën a xam wallahi moo ko gën a xam li yuqimu salaat. wallahi ndax way juri ñu ngi bàyyi li xel. gis nga boo waree luye fenn wala ngay tuxu wala ngay dëkkal ngir sa njaboot li yuqimu salaat. fooy dëkk xoolal ndax am na jàkka ndax am na jaamukaayu yàlla ndax ña fa nekk ragal nañu yàlla. bul ne rek naa dem dëkk Almadi bul ne rek naa dem dëkki Ngor Jaaraama bul ne rek naa dem dëkki ville di nga dem ci ville foo xam ne doo gis jàkk. waaye Ibrahim mu ne rabbana li yuqimu salaat sama njaboot bii dama bëgg ñu taxawal julli di julli ba pare ne yàlla faj'al afidatan min annaasi tahwi ilayhim yàlla sama njaboot gii defal ci xolu nit ñi ñu bëgg leen ñu bëgg bërëb bii ñaan ba pare yàlla ne ko demal Ibrahim sa ñaan nangu na. tey jullit bu nekk xolam ma nga Màkka bëgg ngeen a aji mi ngi noonu yéen ñëpp yàlla ngeen aji Màkka ay yoon ku
ku bëgg aji ñaan ko yàlla dañuy dem Casamance ba ci digg àll bi mu mel ni dañ maa yenkeewal sama xel mi ne ma ñaanal yàlla aj ren ma ñaan ba jàgg ne gaa yi insha allah ren dama bëgg aji ñaan le leen ma gaa yi ñaan le ma gis nga jullit bëgg-bëggam mooy dem màkk nga xool néeg boobu ni mel ni fa nit ñi mel tey màkka mooy dëkk bi nga xamante ne alal ci àdduna bi kenn ëpp leen ko teraanga kenn ëpp leen ko waaye jaamu yàlla kenn ëpp leen ko loo mën a julli boo fa demee gis ku la dàq julli loo baax gis ku la gën a baax loo am alal gis ku la xeeb ci alalam maa ngi fay waxtaan ak benn australien waa ji léegi mi ngi Malaisie ñuy waxtaan nii ma ne ko foo dëkk mu ne ma man Australie mais Malaisie laa nekk ma ne ko lan mooy sa liggéey mu ne moom commerçant la mu ne ma yow fan nga dëkk ma ne ko Sénégal mu ne Sénégal naa mu ne moom da koy dégg mais xamul ban côté la mu ne ma yéen seen xeet ban ko ndax islam am na ma ne ko waaw 98% musulman ñoo fa nekk waaye nag am na ay pratiquants am na non pratiquants waaw tur bi moom rëy na ci noonu mais nag boo ko ñëwee noonu du tax nga xam islam de maanaam parce que islam noir moo fa nekk waa ji ne ma lan ma islam noir ma ne ko islamu suufiya ñuy waxtaan di waxtaan ba ci ak waa ji ne ma man dama la bëgg rek yàlla tax ñu joxante man ak moom rendez-vous foofu la ñuy nekk di waxtaan bi ñu demee ba ñaareelu yoon bi ñu daje waa ji di ma xamal ne bii moo nekk moom 21e fois muy ñëw màkk fi mu dëkk sarul màkk Malaisie ndeke waa ji millionnaire la borom alal bu bëri la mais boo ko gisee non màkk léegi doo gis kenn ñëpp woddu laxasaay ñëpp ay yem ñëpp ñooy yem mbokk yi yàlla nañu yàlla defal tawfiq Ibrahima alayhi salaam ñaanal borom bi ne samay doom indi naa leen li yuqimu salaat ngir ñu taxawal julli faj'al afidatan min annaas tahwi ilayhim insha allah waxtu julli jot na foofu la ñuy tënk suñu juróomeelu dars ba àjjum bii di ñëw hada wa sallallahu wa sallam ala nabiyina muhammad wa alihi wa sahbihi ajmain salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh kii nodd nañoo nodd Thank you.